asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sénégal sama réew sas ndoom a ngi lay nuyu di nuyu say doom biir réew ak biti réew di ñaan mboolem koo xam ne laxas na uti ji rek danaa indiwaat waxtaan sax ci wàllu wuti ji ndax sunu borom ma wax ni huwa allazi ja'ala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kullu min rizqihi wa ilayhi nusur. suuf moom loo ci ma di dégg yàllaa ko moom. daganal na nit mu tuxu dëkk ak dëkk dem wëri ji ak dund ni ko imam Shafi'i waxee ni taqarrib anil awtaani fi talabil ula wasafir fa fil asfari xamsu fawaidi tafarriju hammin wa iktisabu maishatin wa ilmin wa adabin wa sohbatu majidi ni tukkil wéetalal sab dëkk te tukki ndax tukki am na juróomi mbir yu ci nekk yoo xam ne ay njariñ la mooy mën naa wujji njàqare mën naa fàggu lu lew mën naa dondale nit ki xam-xam ak xam traduction yu wuute mën naa tax tamit partenaire bu aay partenaire bu baax kon tukki baax na waaye teewul rek ñu war cee doxe am xel danaa ci ñëw waaye dama doon réew mi ay doomam biir réew ak biti réew rek sama xel àggale ci wax ci loolu waaye danaa ci ñëw moom tukki waaye li ma bëgg a wax tey jii mooy lu ma gis ci penc mi loo xam ne lu ma ñaawlu la te leen ci rajo yi ak télé yi nga xam ne ñooy télé yi ëpp luñ koy suivre ak rajo yi ëpp luñ koy déglu ñoo koy def mooy di promouvoir carte te carte di lu mën a delloo am réew ginnaaw di lu yàlla bañ loo xam ne bañ gi mu ko bañ nasub Qur'an moo ci wàcc tere sàngara tere waale ko moom violence yu bëree bëri yu ñuy dégg ci ndaw ñi carte gi indi na ko même géej gi nit ñi di ñu bëree ngi carte ngir bëgg a am lu ñu mën a fayee génn réew mi am na ci établissement yoo xam ne ña fa doon liggéey lu mel ne ay Wave yi yooyu wel Orange Money yi mooy prestataires yi am na ci ñu bëri ñoo xam ne ndaw ñeen ko dénk carte tax tey ñu sànq xaalisu jàmbur mooy di jéem a jouer ay cote léegi nag loolu dafa mel ne naqariwul waa réew mi te carte kum neex nga teg sa loxo buñ la laajoon tey jii lu suñu borom bañ ci réew mi loo xam si moom lu ci cible laalal carte suñu borom bëgg te giñ naa ci yàlla bëggu ci ni ko Sénégal di defee réew moo xam ne la ci ëpp ay julli lañ giñ naa ci yàlla ni suñu borom bëggul ci carte gi ni mu fiy doxe ginnaaw béggu ci nag nañ séentu sawta azab mooy karwaasam googu mu yor moom suñu borom te mel ni mu réew mënu cee mucc loolu tax na deele nañu ñun ci waxambaane diggante 2018 ak 2024 li ñu faatule ci géej gi faatule ko ci ay manifestation ay marche ak ay scandale kenn xamul nuñ toll Sénégal lim deele ci aw ndaw ci at yu mujj yi juróom-ñetti at yu mujj yi deelewu ko ci ay màggat dem nañ ba nga xam si léegi ni mel ci ndaw ñi mooy boo jëloon dee ni ci sa loxo sànni ko groupe bu màggat ak ay waxambaane déega waxambaane yi lay rey bàyyi fi màggat yi nga xam dafa mel ne deret ndaw ñi ñu ngi dem nii loolu nag bu dee dal am réew muy balaa boo xam ne ñoom ñu ngi koy jiiñ naan réew mee naqari wala yooyu dese na ñoo xam dëgg-dëgg lan la musiba la ak balaa boo xam ne yàlla wàcce na ko te man gëm naa ni bokk na ci li waral sunu borom ñaare di mbugal aw xeet wala mu leen di nattu yenn nattu yi mooy ñu sàgganee dara ci seen diine Sénégal niñ fi nekk di ay jullit te yaakaar naa sax yeneen diine yi dagananuñ ko muy carte nuy seetaan mu mel fi nii mu mel yenn rajo yi di ko publicité yenn mbër yi am na ci mbër moo xam ni mas naa gis mu publicité benn ci entité yooyu te moom ab jullit la ba ma gisee damaa wax ni man de awma baatin waaye kii lamb ji sax ci samay nattukaay dana ci noppee am lu ko neex buñ ko boole woon ki fi gën a néew doole de yàlla xam na ne suñu borom mën na koo toroxal ci lii mu def waaye dégg naa sax ñu naan bàyyi na bëre lamb ji kenn ëpp ko fi doole nag liy tax mbër war a doon waada lépp a ngi ci moom waaye kum dajal rek mu jaar ci yàlla gi daan te loolu dara yóbbewu ko lu bëgg xaalis
yéen rajo yi ak télévision yi di promouvoir carte leen publicité nga xam ne mu ñooy maye revue de presse yeeg yooyu ñu toog ci réew mi kenn du ko naqarlu maanaam jàpp ni lii lu normal la ñii li ñuy promouvoir mook sàngaraayam mook jaay sa bopp ñooyam mook rey nit ñooyam jël alalam mook addu kalpeyam maanaam lu araam la dafa bokk ci kabaayir yi ñu ñëw di ko publicité te télé yooyu ñu ko moom ñu ngi tuddoo ñoom ay jullit lañu te dañoo bëgg réew mi ñu ko légaliser ñoom tam ñu ngi wane dañoo bëgg réew mi mais teewul légaliser nañ carte te carte moom yàlla bëgg ko teenu woon a xalaat nu mu war a def ndax jamono yi ci ginnaaw am na fi benn entité ci wàllu carte boo xam ne dégg naa mu ni état bi daf ko laajoon ci wàllu impôt lu bare bare loo xam ne day mujj jël ay kaakaam ay kàggoo gi ay kagam dem ginnaaw bi ma dégg ñu fa doon liggéey ñoo xam ne ñoom tam ay doomi jullit lañ doon fa liggéey mbokk yi ab jullit araam na ci moom muy liggéey ci lu araam warta liggéey ci sàngara warta liggéey ci carte ak yeneen yu ni mel ñu dajaloo mbooloo ni seen syndicat bi dañuy kaas ndax lu tax ñu jékki-jékki rek licencié leen man leen sant leen yàlla yéen li ngeen doon liggéey baaxul far yàlla dogal mu ni dafa perte fii ci réew mi te day wax rek pertul ba war a dem yéen ngeen war a sant yàlla te dem war a ji liggéey yu dagan war a ji leen liggéey yu dagan te yàlla tax loolu liggéey yu bari bari xaalis te lewul yéen doomi jullit ñi xam leen ni ñun constitution réew mi bàyyi na lu mu rafet loo xam ne diine da koo ñaawlu ba noppi dañ ci xisaab bàyyi na lu mu ñaawlu loo xam ne itam diine rafetlu na ko kon kenn ku nekk ci ñun boo nekkee maqxóor mooy kunu not du tee léeg-léeg del bërbëri di ñett jeti ngir bañ a ñàkk sa diine carte moom néewuñu la par force nga def ko buñ ko fi légaliser itam yow bul ko def kenn ku ne suñu borom bindaal na wér ak cër yoo xam ne boo liggéeyee ni sa morom yi liggéeyee di nga am bu dee waruwaay mën nga ko am bu dee dëkkuwaay mën nga ko am bu dee yëre yoo sol bu dee loo dundee war nga koo am waaye di jéem a carte di gañe ay ordre di dundalee sa njaboot dese ngaa xam ne ngay def sunu borom kenn ëpp ko doole ba mën a weñaar loxoom di def lu ko naqari te du ko jëflante ak yow mennum réew amul kàttanu wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha allahu libasal ju'i wal khawf alquran alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yuqlaq mislaha fil bilad wa samud alladhi jabu sakhra bil wad wa fir'auna sil awtad tudd na foofu iram tudd samud tudd fir'auna ñooñu ñoo ëppoon kattan sunu réew yi doon ay réew yu am doole waaye banu tooñee sunu borom wala ñàkk sant yàlla wala sax ci lu yàlla tere sunu borom bugal na leen ñun Sénégal ñu ngi ci mbugal mi même duñ ko yëg réew moo xam ne am na lépp te mënu koo jariñoo am na aw ndaw mi ñooy soow mo way di tuuru nii ci géej gi di dee à gogo te ñoom loolu jéemuñu li ñuy tuddee remettre en cause jéem a xam lan moo nu daal waaye dañ koy jiiñ ay politique gu gouvernement di ko jiiñ nangam te fekk lii balaa la bari waa na ko ci dem koo xam ni ku dem ci géej gi faatu koo xam si bàyyi na fi oto bàyyi fi kër am ñoo xam si ay biens yu dul jeex lañ fi bàyyi am na ñu xam seen bërëb liggéeykaay bis bu ne lim doon généré ci wërsëg mun ñu koo lekk ci juróomi fan mun ñu koo lekk ci fukki fan liñ ciy am ci weer mun ñu koo lekk ci at te teewul sóobu nañ ci géej gi faatu te ñooñu war a tabax réew mi Sénégal bu doon dañ laa tëralal nii mbooleem néew boo xam ne ñàkk na ko ci géej gi da ngay jàpp ni ab àddina lëmm réewum lëmm la ñu ñàkk te loolu yàlla xam na ni ñaari yi moom génn ci mooy waxante gi ni waxante lu ñaaw kàddu yu ñaaw yi nga xam ne tey lu suñu borom ñaaw lu ci jikkoo ci jëf politique tax na tey nit ñaa ngi koy def mooy wuñ ñi ay bi jàmbur ak nekk ci ab deram te nit ki day waxal ko loo xam ni da ko doon nëbb nga waxal ko te neexu ko bàkkaar la loolu bari na ci réew mi gis ngeen ñu koy def sax dañuy yaakaar ne légitimement ñoom war nañ ko def parce que diw sama opposant au politique la wala yooyu politique bi yàq na jikko yi yàqin wu ëpp wu jéggi dayoo woo xam ne nit ñi faaw ñu màndi ñëpp taxaw ñu jéem leen a réglé waat réew mi jéem a tege ci ordre su dul loolu sunu borom dana nu bugal xeetum bugal yoo xam ne kenn du ci man dara ndax sunu borom wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasa bu xasee ba génnee yar bi moom bay lare ku ci yoonam nekk ak ku ci yoonam nekkul sëriñ beeg taalibe beeg ñoom ñëpp ne leen teg ay affaire te loolu ñun ko yóbbee mooy kartekat yi waxkat lu bon yi ak mooykat yi yéen télévision yooyu nag ak rajo yooyu bu ma sañoon ngeen dagg seen contrat yooyu ngeen di promouvoir ku bëgg saw askan
jàpp naa ne man doo ko def ku bëgg saw askan jàpp naa ne doo promouvoir carte leen ko